asalaamaaleykum ami internet IM Télé TV International Média TV ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ziar ñëpp ak wàccaay màggal bi tey na lii boo leen ko gisee ngeen xam ne ñu ngi ci dëkk bu sell bii nga xamante ne mooy Touba dara waralu ko lu dul wàccaayu màggal gi ku nekk xam nga ni màggal gi suba la du ma def lu dul xuus jàll waxtaan ak internet yi ndax xam nañu ne ku ne xam na ne wàccaay màggal gi paas yi day cher difficulté yi day am transport beeg yooyu noonu ak yeneen fas yéene waxtaane li nga xamante ne aussi mooy insécurité bi nga xamante ne am na fii nii mooy si suñu réew mi dara waralu ko rek lu dul malfaiteurs yi léegi du ma def lu dul dugg ci biir waxtaan ak internet yi nga xamante ne nan la ñuy wàccaay préparer màggal gi ak yeneen du ma def lu dul ànd ak sama cameraman xuus jàll ci biir waxtaan ak internet yi ñu dem. jàmm tur bi. Sidi Touré. Sidi Touré ñu ñëw fekk la fii nga xamante ne mooy Touba dëkk bu sell bi nga xamante ne dañ nekk ci wàccaayu màggal noo koy dundee. Màggal ga xanaa mbégte rek ak contentement waaw sant borom bu wér nag ak sëñ Touba waaw bés bi moom neex na fépp neex na si jagartaay neex na chauffeur oto yi tamit waaw. d'accord chauffeur Jakarta man. waaw chauffeur Jakarta la. d'accord léegi yéen nan ngeen di dundee transport yi nga xamante ne waa Dakar dañuy ñëw am difficulté yi nga xamante ne ak est-ce que yokku leen paas bi aussi tamit. non paas bi si ñu yokk ko yoon la. lan moo tax ngeen di yokk paas. ndaxte dëkk bi boo demee bala ngaa dikk tamit day yàgg te dafa xat defe naa bu doonul màggal tamit dëkk bi transport normal lay doon mais dëkk bi moo xat moo ko laaj moo waral tey jii bu ñu dem jumaa ja tamit wala ancien garage ñu fay demee 2000 wala 1500. waaw wala 1500. loolu cher na parce que ñun ñu gan yi war a jóge ba Dakar ngeen war a teral gan yi war a dalal gan yi ngeen di yokk paas loolu tegu leen ko fenn nag. non ñun ay gan lan tam comme ñoom. Dakar ngeen jóge ñoo nga bàyyi ko ba Tiwaawan dëkk maam Alaaji Malick waaw moo waral tamit dañu ñëw fii tamit pour daan suñ doole waaw. gis nañu fan yi insécurité bi bëri na ci réew mi malfaiteurs yi bëri na tax na rey yi bëri na loolu lan nga ci mën a wax. loolu ma si war a wax ñoom la rek waaw. ñun moom rayewun waaw bu ñu yeewoo suñ kër ak suñ jóge suñ kër nday ak suñ kër baay moom suñ jakartaay yi lan am liggéey lan am waaw liggéey jaamu yàlla sàcc ñu fenuñu waaw ñun waa Areya nag kër Njoba ñun liggéey nañ xam sàcc ñu tuxuñu naanuñu waaw jaana. waa léegi dëkk bi nga xamante ne mooy Touba ñuy nga xamante ne dañ nekk ci wàccaay màggal nan ngeen ko fas yéene doxalee ak màggal geeg yooyu. màggal gi waaw sant suñu borom bu wér rek neex na de moom fa dëgg fa yàlla. te dara xewagul neex na daal bu fi yemoon sax mu neex. macha allah. waa sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax. merci beaucoup ok. Malick Fall fan nga jóge. maa ngi dugg Njaareem. Njaareem nga jóge ñëw fii pour wàccaay màggal. waaw Njaareem laa jóge pour ñëw. noo gisee màggal gi. màggal gi dañu sant bu baax a baax rek dañu sant Serigne Touba ne xam ne lii nii yëpp Serigne bi la dañoo xam ne lépp lu ñu am rek Serigne bi la ba tax na dafa woote woon ne saay bu bés bi ñëwatee ñu ñëw santale ko yàlla ñun nag dañoo jóge ba Njaareem ñëw ba fii pour santale Serigne bi yàlla donte nag sant gi moom dafa woote ci bernde ak jàng alxuraan dangay gis ni moom ak tudd yàlla waaye lépp luñ ci mën rek suñu kéemtulaay kattan danañ ko def waaw di ñaan mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñëw yàlla indi leen si jàmm ñi nga xam ne tamit buñ màggale ba pare bay dellu yàlla yóbbu leen si jàmm te lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu si barki borom Touba. ñu gis ni léegi dëkk bi dafa bëri ay insécurité bi dafa bëri ci dëkk bi malfaiteurs yi dafa bëri ci dëkk bi rey bi bëri na yeneen ak yeneen bëri na ba tax na ñu ngi jaale kooku nga xamante ne mooy famille Aziz Dabala mi nga xamante ne faat nañ ko foofu nga xamante ne mooy Pikine ñu ngi leen di jaale bu baax a baax a baax waa IM Télé TV ñu ngi leen di jaale bu baax a baax loolu ñu ci mën a wax. bon loolu lu si njëkk mooy comme niñ koy waxee rek mën naa wax ni ndogal la waaye tamit dañ koy ñaanal yàlla yërëm ko te xare ko aljanna xam ne li ko dal moom metti na trop mën nañu wax ni comme li yonent bi di wax rek naan benn bakkan bu rotee rek dafa mel ni humanité yëpp ñoom ñoo perdre seen bakkan di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xare ko aljanna li si des nag dañu bàyyi justice bàyyi yoon def li nga xam ne moom mooy liggéeyam di wax ni bëgguñu Sénégal bi Sénégal bi ñu bëgg mooy Sénégal ba nga xam ne c'est un pays de paix et de stabilité sociale Sénégal boobu noonu lañ bëgg da ngay gis ni ñun jeunes yi tey li nga xam ne moo ñu war vis-à-vis ak loolu noonu muy jël toutes les précautions yi nga xam ne war na si suñ dund doomu aadama loolu nag ñi ngi koy ñaawlu ndax jaaduwul ndax jullit warul mën a tiim moroomu jullitam di ko def yenn yi waaye nag donte xamaguñ li nekk ci biir au fond du li nga xam ne mooy phénomène bi dañu ñaan yàlla sunu borom yàlla nit ko ak lampe ba mu leer ba nga xam ne ñoo def ñaawte fi ñu mën leen a teg
loxo daal leen di daan. waaw ci kaw loolu ba tey damay ñëw ci yow tey jii nii buñ doon jël ndogal ñu ne tey parce que ñii ñu ngi naan ku rey ñu rey la ku def lii ñu def la lii lan nga gisee loolu. bon da ngay gis ni sénégalais bu nekk ak xelam rek lay waxee ndax dañu wax naan mbir bu ñëwee kenn ku nekk dañ am na droit ñu bàyyi ko mu wax li nga xam ne mooy ci gis-gisam man nag loolu li ma ci gis mooy li nga xam ne moom la yoon prévoir li nga xam ne moom la yoon tëral ñu daal di koy def ndax da ngay dégg ñu naan ku rey ñu rey la loolu fan lañ ko teg. loolu certes war na mën a nekk parce que lan Sénégal la dëkk islam la dañ ko war a attee comme attee l'islam mais da ngay gis ne li nga xam ne moom la droit prévoir moom la yoon prévoir nan ko def képp nga xam ne jël na bakkan ndax bakkan dafa fort mooy li ma wax sànq rek doomu aadama moom jàpp naa ni sa moromu doomu aadama donte yàlla ba mu bindee dafa ne lépp lu mu bind doomu aadama moo ko ci gënal kon defe naa yow waroo mën a am yenn xol yi wala yenn jëmukaay di ko def ba di tim sa moromu doomu aadama di ko def yooyu noonu yooyu daal li ma ci mën a wax mooy en 1000 comme en un mot moo ñu jéem a def le tout ba li nga xam ne moom la droit wax moom la yoon wax ñu daal koy def. sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal. maa ngi lay sant bu ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax. merci beaucoup jërëjëf. di la souhaiter bon magal. merci beaucoup ok. xanaa neex rek macha allah di ñaan rek yàlla nañu ko fekkee ay ati at yàlla wàccee fi xéewal gën a yokku kattan gi ak mën-mën gi si barke Seydina Mohamed. soxna si yow moom damay ñëw ci yow fan yi dañoo gis ni que rey yi bëri na. malfaiteurs yi bëri na agression yi bëri na sàcc yi bëri na kenn sécurité amatul lan nga ñu mën a wax ci loolu noonu tuuti rek nga tënk ko gaaw. xanaa di ko ñaawlu rek naaka di ko ñaawlu rek wax dëgg yàlla rafetul rey yi moom bëri na fan yi torop wax dëgg yàlla wallaahi dañ koy ñaawlu bu baax di ko ñaawlu suñu sañoon daal ñu jël ñu sécurité may ñu sécurité bu baax incha allah.